بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ñaka gëm yërmaande yowmal qiyaama عما يتساءلون ma ñoom lu ñu nekk di ka laajante عن النبأ العظيم ñi ngi laajante lii di xabaar bu màgg bi الذي هم فيه مختلفون xabaar boobu nga xam ni nekk nañ di ca wuute كلا سيعلمون waaye déedéet xel sa nañoo xam ثم كلا سيعلمون déedéet day xel sa nañoo xam ألم نجعل الأرض مهادا moo ndax ñun defuñu suuf ñeel leen muy benn laytaay benn berceau bu ñu leen teg والجبال أوتادا ndax defuñu montagne yi ñu doon loo xam ne ñoo téye suuf ba du tasaaroo وخلقناكم أزواجا ndax binduma leen ñoom ñu nekk ay feer ñii di góor ñii di jigéen وجعلنا نومكم سباتا ndax defuma seeni nelaw mu nekk loo xam ne lu leen di dalal la وجعلنا الليل لباسا ma ndax ñun defuñu guddi mu nekk kiiraay ñeel leen وجعلنا النهار معاشا ndax defuñu bëccëg mu nekk ab dundukaay ñeel leen وبنينا فوقكم سبعا شدادا ñu tabax ci seen kaw juróom-ñaar yoo xam ne yu dëgër la وجعلنا سراجا وهاجا moo ndax ñun defuñu ab lampe boo xam ni ma ngay nekk di takk ak takk وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا ñu daldi génne te niir ya ndox moo xam ni dafay doon luy xëpp لنخرج به حبا ونباتا ngiree ñu génne ci ndox moomu am pepp ak gàncax وجنات ألفافا waaye génn ci it jardin yoo xam ne yu gëndaloo la yoo xam ne garab yi dafa roofaloo إن يوم الفصل كان ميقاتا bis bi yàlla di teqale jaamam yi day nekk na loo xam ni ab miiqaat la muy place rendez-vous يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا mooy bis ba ñuy ëf te béjjën ba da ngeen ndikk doon ay mbooloo وفتحت السماء فكانت أبوابا des na ubbi asamaan mu nekk ay buntu وسيرت الجبال فكانت سرابا des na doxloo montagne ya ba mu nekk mirage wolof di wax mbër nga xam ni da nga koy séen jàpp ne dara la fekk du dara إن جهنم كانت مرصادا keroog day sawara dana nekk ëkkuwaay muy place bu ñuy ëkkoo kàccor ya للطاغين مآبا ñeel gaaye be woon ab delluwaay lay doon ci ñoom sawara لابثين فيها أحقابا ñu sax fa ay jamono yoo xam ne yu tegaloo la لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا duñ fa mos denn sedd duñ fa mos dennum naan إلا حميما وغساقا xanaa lu dul ndox ma gën a tàng ca la tàng ak dëttëg rangooñ yi génn ca waa sawara جزاء وفاقا lii day fay la goo xam ne gu dëppook lañ doon jëf la إن
إنهم كانوا لا يرجون حسابا ñoom dañoo nekkoon yaakaaruñ ñi bis dañ leen ma sa taxaw di leen réglé وكذبوا بآياتنا كذابا ñu weddi suñuy aaya yi ak weddi وكل شيء أحصيناه كتابا te ñun de bépp mbir feegoon nañ ko ci ak bind فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا ay yéen kàccoor yi mos leen duñ leen dolli lu dul mbugal إن للمتقين مفازا dana ñeel ñaragaloon yàlla day ak texe حدائق وأعنابا ay jardin ak i raisin وكواعب أترابا ak ay jànq yu yemoo ci ay at kawaib arab daana ko wax jànq bu ay weenam daanoogut وكأسا دهاقا ak ay kaas yoo xam ne ni yu ñu feesal la لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا duñu dégg ci àjjana jël benn waxi puukare wala lenn loo xam ne ay fen lay doon جزاء من ربك عطاء حسابا fay la gu bawoo ci sa boroom di ak may goo xam ne gu ñu nattale la رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا mooy boroom asamaan yeeg suuf moomoom it la ca diggante ba mooy boroom yërmande ji bu ko reggee day gaay yi duñu mën a am ci moom benn wax te mooy kenn du am mën a wax lu dul kum jox ndigal يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا bis bi nga xam ne dana taxaw jibril ànd ak malaaka ye ñoom ñëpp ñu sappe ba ko reggee de kenn du wax xanaa ku yàlla jox ndigal te du waxit lu dul lu jub ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا lii day mooy bisub dëgg bi ku mu soob day na jël jëm ca boroomam lii di ab delluwaay إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ñun yàlla day ñi ngi leen di xuppe mbugal moo xam ne mu jege la bis ba nga xam ne dana xool doomu aadama bi la nga xam ne jiital na ko ay loxoom يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا bis ba nga xam ne dana xool doomu aadama bi la nga xam ne jiital na ko ay loxoom yéefar ba di wax naan aka neexoon ma wëlbati koo nekk suuf